يا الكلام راسدا ومرسدا وفكرة نوير وقلبي أرسدا قد فك خبلا قد بس فدلا فالدر ولا والنفع جاي السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته maa ngi leen di nuyu te di leen ziyaara te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen te di ñëwaat ak yéen ci njëriñ yi ma baaxoo di ñëw ak yéen tey nag di ñëw ak yéen ci sirru nga xam ne sirru xaalis la bu wér di la xalqu samawati wal ardi akbaru min xalqi naasi walakinna aksara naasi laa ya'lamuun ak rabbana aftaha baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayru faatihina moom da ngay bind fatihatul kitab baada kullu aaya nga bind ñaari aaya yi ñaar fukki yoon ak juróom gannaaw ba nga yeggee nga bind xawaatim bi 9 fois mooy juróom-ñeenti yoon bu ko defee nga boole ko juróom-ñaari parfum yu amul alcool ak sungufu xaalis sungufu or teg ko di ko sangoo di wirdu fatihatul kitab ci ñaar fukki yoon ak juróom di wirdu la xalq bi ci 175 di wirdu rabbana aftaha baynana wa bayna qawmina bil haqqi wa anta xayrul fatihina ci 14 fois insha allah ci kattanu sunu borom xaalis moom dootoo ko ñàkk ba faw te yàlla dina la defal ubbeeku bu yéeme insha allahu rabbi di leen fàttali sunu groupe université asrar bi képp koo xam ne bëgg naa dolli xam-xam wala képp koo xam ne bëgg naa jàppale jaamu yàlla yi ci wàllu xam-xam insha allahu rabbi mun nga jaar ci numéro téléphone bi rek insha allah nga yónnee ñu sa tur ak sa sant ñu yóbbu la ci groupe bi insha allah ñu ngi ziyaara ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm